dëkk boobu nga xam ne moom mooy Touba ban jàngat nga ci def ndaka nga ko gisee. non am ci lu ma naqari lool ndax dërëm bi génnul gaal gi dara génn ñu ci. dama ci def benn sorte ci keroog ma ne lu mën a am. mooy am na lu jaarul yoon muy que ça soit ndigal lu ñu tënkul ndax man damaa jàpp ne sëñ Muntaxa lépp lu mu bëgg ci dëkk bi. waaw ñun ñëpp moom la ñu war a def. mais nag buñ ko deful bu ko nit defut it. waaw dóor waru caa am ba nàccal di am. maanaam te sëñ bi am na lu mu waxoon mooy bi ñuy kii ak loolu nga xam ne moom la waa Safinatu Amaan defoon seen coow loolu. waaw baatu civil du. yar moroomu civil. voilà loolu ci la dégg woon naa ko ci kàddoom. ndegam noonu la demee it fii gis naa keroog bi ma ci waxee nag am waajooj daf mooy saaga sax ba ne maam Seere Fall ba mu ñëwee jébbalu ci sëñ bi ku masaan a gis nga nangam dalay yor ma ne ko déedéet loolu moom amut loolu moom du dëgg. maam Seex moom am na waxtaankat yu koy wax de. yi wax ne képp ku masaanu te jaar ci yoonu kii day waaw. maam Seex daa ñëw wane yoon. mu ngi mel ni yow ñu toogoon nii suñ kilifa toog. waaw yow biñ toogee nga toog ci suuf ma toog ci kaw. bu suñ kilifa ñëwee da ngay rus. waaw da ngay toog ci suuf maam Seex loolu def. daa ñëw wane Bàmba. wane jàngal ak murit nan lay mel mais li mu doon jàngale dóorut kenn moom da daan dóoru boppam la daan dóor. dóorut kenn. waaw daa wane yoon. yeneen seex yi fi nekkoon it wane yoon ndax wax dëgg yàlla yoon wi it maam Cerno lañ ko wàccee woon. dañ ko dénkoon bi mu dem. wax dëgg yàlla. te wax dëgg yàlla bi mu ñëwee bi sëñ bi ñëwee it xaddamut. non seulement daf ko yore mais ku jàngal sëñ Modou Moustapha. am na benn rapport bu génnoon boo xam ne ci wàllu mbay biñ ñëwee. waaw ñaari sénégalais ñoo ci nekk ci ñi dàqoon a bay ci dig-digal bi yëpp jamono boobu 250 personnes lañu woon. waaw maam Thierno moo jëloon 62e. sëñ Modou Moustapha jël 66e yaakaar naa. pour mu wax la ne mag ñi li ñu fi nekke woon ci kii dañoo jóg loolu sax yoonu murit mënu ko woon xam nga lu tax. damay yabal gars yi ci benn téere bu kii bind boo xam ne daf ko jukkee ci archive de Nantes te loolu boo xoolee li tubaab yi archive moom li maam Moussa Ka wax. ak li sëñ Mbaye Jaxate wax. daanaka boo ci jël rek day nekk 98% dañuy méngoo. malheureusement suñu archive nationale nag fi lay amee ay jafe-jafe yu demee noonu du xaw a ko parce que foofu liñ fa bàyyi pour lu ñu noote mais boo fa jàngee mooy yoonu murit mënut woon loolu gis nga ni ñuy traqué tey naan ay waa Pastef nangam mu ko raw lañ daan traqué yoonu murit déggoo la maam Moussa Ka wax ne ba kii noonu tudd Tanor Goñ moo doon teeñu Bawol dañ leen a waxoon ne murit bu mu fi amat kenn ku nekk canton ba nga jiite bu fa murit yi neexleete bu mu fa am nga xam ne dañ daan jël murit yi dajale leen wala nit ñi boog dajale leen ku ne weddi nga sëñ bi ñu jox la peñu suukar ak xaalis soo weddee soo weddiwul ñu dóor daawuñ leen rey nag waaye mais wane ne rey nañ la maanaam dañuy def affaire bi d'une manière ñoo xam ne baal ma ci appel bi dañ lay dugal ci benn wurmbal sëpp deret ci kii bi mooy feeñal dàmp wane ne dañoo rey kii wala ñu teq fetal pour ñeneen ñi décourager di leen traquer sàmbalaw ba pend mii nga xam ne moom la ñu gën a def di ko diaboliser lan moo tax mu sonn parce que sëñ bi daf ko bindoon dénk ko dénkaaneem yooyu tey loolu moo dem ba waar sàmbalaw ba penda mu ñëw jébbalu ci sëñ bi loolu xam nga lu mu ko jural xam nga sàmbalaw ba bi gars yi kii Alburi ba mu exilé tubaab yee ko fi teg comme ni ñu tegee woon ma joojo ci Kajoor waaye comme ni ñu tegee woon Tanor Goñ ci Jurbel laata Tanor Goñ sax ci Yaasin Joor Galagaan lañu waxoon ne ko dammeel dootul moomati bawal teeñ lay moom te say njaboot ci lañ koy jëlee noonu lañ leen fa tege woon mais bi kii tamit sàmbalaw bu pende it noonu lañ ko fa tege mais tubaab boo demee ci seen rapport li leen gën a ne li nga xam li ko gën a métti muy Leclerc ak Merlin li ñu bind dañ ne sàmbalaw bi ku ñàkk fayda la ñoo ko fi teg mu dem toppi kii nga xam ne mooy Ahmadou Bamba teguñu fenn ba dañ daan wax naan murid yi dañoo insolent dañuy saaga suñu kilifa yi saa ki ñi jublu ci kilifa yi mooy chef de canton yi ak yu demee noonu danaa la waxaat keneen ki ñu wax gànkal ma xuréja frère la woon ci Lat Joor moo daan jiite xare yi mooy ki ñuy wax gànkal ma xuréja borom ku daw ñaaw dafa nangul sëñ bi kooku dafa bàyyi ak palam topp sëñ bi mais ñooñu
tey bàyyi seen lépp fi ñu nekkoon jiite topp sëñ bi ba sëñ bi kii leen ñoom ñu ñëw nekk seeni sët nekk fi mais yow ñooñu même boo taxawee ne dëkk bi ku mu naqaree génnal sa nangam ak nangam mais maam affaire bi day xam nga faaw ñu waxtaan quoi xam nga noonu nañ commencé sëñ Touba bi mu fi nekk moom xaj na ci baatin de waaye moomul woon Touba bi mu fi nekk bi mu fi nekk ba ni mu fi jógee ñi wax ne moo ko sanc ak moo ko sanc moo sanc Touba maanaam tey bu ñuy wax maanaam bu ñuy wax sax ma ñun ci suñuy coutume sax moo ko war a moom mais suñuy wax administrativement Touba bi fi nekkoon xam nga jàpp nit parce que da ngaa xam ne mbooloo la am tax nga sànki ko mu ñibbisi bëgg a ñëw Touba nga bañ xam nga sëñ Touba biñ ko fi indee 1902 la ñëw 1903 ñu jëlaat ko yóbbu ko mbooloo mi tàmbalee bari ñu yóbbu ko gànnaar mu ñibbisi bi mu ñibbisee fii 1912 la bëggoon a sancaat Touba ba sanc loo ko maam Thierno Ibra Faati gaa yi gàntal bañ dañ daan tere ku dem Touba di xool ndax nit ñi ñu ngi fay dem wala déet 1914 tamit dajante ganek àdduna sëñ Abdou Khadir defarloo na maam Thierno bi mu ko koy defarloo maam Thierno ay tàppaat nga xam ne boobu am na ñu ne ko yow sa sëriñ bi nii mu la xanaa bu bàyyi woon ba nawet bi feeñ mu ne leen kooku lu ma sant day fekk ne mën naaw maam Thierno at moom dañ ne tàppaat na Touba maanaam li ñuy wax kër yi fi nekkoon muy Daaru Xudoos ak kër yooyu yëpp ba deseel junniy 5 ak i pont ak lu dul jeex ci bant defaraat kër gi ba def fa coffre-fort mais sëñ bi mënul dem Touba parce que tubaab bi daa bañ ba ni sëñ jamono bi mu koy def yëpp sëñ bee ngi Jurbel tubaab bi daa lànk bi ñu demee ba sëñ bi wàcc bu liggéey 1927 28 lañ ci teg sëñ Modou Moustapha xam ne malgré pexe yi ñu doon def bis bu fi defee jumaa ji te fekkul suuf si ñu moom ko sotti ci la bind conseiller privé bi nga xam ne moo sànki woon sëñ bi wala moo ko bëggoon a sànki même conseil privé mais fekkoon na commencé naa mix ku mel ni ma surong ci ñu doon saisi la bokk mu bindal leen ne damaa bëgg ngeen moom loo ma suuf si ngir ma mën a gën a bay moo tax gis nga ñuy wax politique loolu mooy vrai politique l'art de bien serrer la cité gis nga baat bi li mu évoqué ngir ma mën a gën a bay boo duggee ci alxuraan sax da nga dégg ñu ne soxna yi ñooy suñuy tool nga gis ñu naan maanaam tool yi maanaam booy liggéey liy tool yi maanaam gën a mën a bay maanaam xam nga bu ne woon juma wala jàkka wala nangam gars yi mën nañ ko attaqué mais bu ne gën a mën a bay yooyu yëpp day tax a gën a mën a bay conseiller privé bi daal di statuer gars yi denoo am na ñoo xam ne ci sëriñ lañ fii ci Sénégal dañu bind ne carrément lii du yoon ñu koy jox kenn nit mu koy moom ci suuf am ci ñoo xam ne ay tubaab yi xonq cur daal ne lii day bu demul woon ba mën a ñàkk sax 2 hectares maanaam te kooku fonctionnaire de l'état lay nekk maanaam kuy liggéey ci bi te kooku ay 2 hectares côté yooyu kii bëgg a laaj 400 hectares xam nga lu doon 400 hectares yi mooy nga dem ginnaaw kër suñ son yi Daaru Xudoos te ginnaaw lambu noonu ba Daaru Minam ak i mbal maanaam daal su ma la koy misaal daal Touba amul woon genn wet gu mu yeggee ci corniche bi xaaju fa woon sax yegg foofu na ni wër corniche bi voilà déedéet ci biir corniche bi ndomba gi maanaam te sax corniche bi ëpp na ko sax lu kii loolu 400 hectares la daal looy mën a wax bi ñu statué ñu doog koo jox sëñ Modou Moustapha mais pas titre foncier lu mu doonoon bail emphytéotique de 50 ans de 28 ba 78 bail bi jeex kan la fi fekk 1928 ba 1978 kan la fekk sëñ Abdou Lahad ak kan Léopold Sédar Senghor sëñ Abdou Lahad di ci dox Senghor di tendeefal di ko di njaaba njale kàcc yooyu voilà kàcc yooyu sëñ Abdou Lahad doon wax Senghor rëddal sa baaraam foofu mooy kàcc yooyu ko mu ngi ko doon wax bàyyil kàcc Senghor dem dinaa ko def wala lu war waaw non daa waxoon sëñ kii ne dana ko def mais après defu ko Senghor dem Abdou Diouf li muy nekk doom ci sëñ Abdou Lahad moom it di tendeefal ba sëñ Saliou ñëw sëñ Saliou moom teel na ko wax li mu bëgg Abdou Diouf defu ko sëñ Saliou jàpp njàmburam Abdou Diouf yeggoon na ci di wax sëñ Saliou Touré ne ko sa sëriñ bi damaa compte
ñu ne bi ko sëñ Saliou Touré moom dafa direct ne ko danaa ko yeggee ñu ne bi ko sëñ Saliou Touré waxee sëñ bi ne ko sàllaaw day contre mu ko de te mel na ni moom laa àndal de ndax contre bi mu wax bu ma ko defoon ba mu yëg ko te muy dëgg mooy moom foofu mu toog dootu fa toog am dana metti ci moom daal dana xat ci moom kon moom bu taxawut wax lu ko xañ rek kon day mel ni moom la àndal Abdou Diouf wàcc Abdoulaye Wade yëg après 2000 Abdoulaye Wade moo jël bàyyi emphytéotique bi def ko titre foncier Touba mi ngi doog a am titre foncier après 2000 voilà ak Abdoulaye Wade jëlee ko ci 400 hectares yi jëlee ko maanaam léegi mu nekk 71 kilomètres carrés comme nii wet gu nekk daal boo sampee fee ak boo sampee fee maanaam daal bu ma la ko doon misaal daal ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Daar Rahman fa ñu romb fa kilomètre fa la Touba yam ci wet goo ci nekk lii mooy li indi titre foncier Touba pourtant Abdoulaye Wade mooy ki ko def moo tax la ko sëñ Saliou di wax li ma lay ñaam sëñ Touba rek laa koy ñaam mooy loolu ku def lu rëy am lu rëy li Abdoulaye Wade def nag kenn mësu koo def pourtant doo ko dégg léegi li nga jot a évoqué nii ci li waral Touba voilà loo ñu ci bëgg a wax ci wàllum càmm geeg sa kii kaaraange gi léegi nag parfois ñuy wax naan da ngeen a bàyyi seen dëkk maam yi ñëw fii bu ngeen kii ngeen dellu voilà léegi imaginer léegi Touba yemoon ci 400 hectares léegi màgg ba yegg ci dëkk boo xam ne ni Ngasama wala Mbayeen wala feneen ak feneen foo xam ne ñooñu seen maam ñoo ko sañcoon ñoo ko toj ñoo fa dëkk effectivement wala bi ko dooni taalibe bi nangul Bàmba wala mu am ci foo xam ne nii ba muy metti nga xam ne daanaka dund murid yi dañ leen traqué ay murid ñëw ñoom volontaire ñëw ci naqari boobu ba jur fa seeni sët jur fa seeni doom après nga wax baat boobu dafa diis faaw ànd nawle am ci gis nga sénégalais yi ba pare man dama gëm ne Touba dafa war a am titre foncier pas titre foncier dafa war a am statut spécial statut spécial boobu ñan ñoo koy voté sénégalais yi parce que Touba dafa spécial ci ñëpp même man Léon mi ma fowandool wala Pascal wala Nico bi ñuy doon xale man loolu du ma ko fàtte mu da nga daan laal yëfi jàmbur mu ne la andi xanaa yow la Bamba demaloon géej kon Touba buñ fi doon def statut spécial du diis ci kenn parce que xam nañ ko te am na feneen beneen bi même maa ngi dégg am ñu naan Rome labbe bi moo ko loolu njuumte la Rome du labbe bi moo ko yoree Vatican la mu ngi mel ni nga neen Dakaaru rek ne maam waa kër maam Limaam wala nga ne nangam moo ko moom te fekk Yoof la noonu la mel maanaam mi ngi mel ni Yoof ci Dakar xam nga du lépp mais li làmb Yoof ak Cambérène maanaam noonu la Vatican mel ci Rome aw tund la rek ci maanaam ab gox la si biir Rome mi capitalu Italie mais du foofu yëpp maanaam ci moomeelu pape bi wala pape bi moo fay doxal loolu benn la beneen bi mooy nit ñi dañoo war a def de telle sorte que suñu waroon a jublu jëm ci statut spécial bi suñ ko waree yaxal ensemble lañ ko mën a yaxale wala président moo mën a def projet de loi wala député def proposition de loi waaye bu fa yeggee ñëpp seen xel nangoondoo ñemeendoo ne nañ ko fa def waaye à ce rythme suñ demoon ba bëggoon a def Touba statut spécial bootu da nga gis ku dëkk Touba sax te du ci ànd moo tax loolu faaw ñu doon lu ñu xool ba pare jël mbir mi man bañuma ñu jël ay nit wala Baay Faal ñu jël saytu nekkin wi mais tàggat gi faaw mu am xam nga da ngay dégg gars yi ñu ne yow police màkk nga defari sàppe rek nang parce que problème bi mooy fu diine di jaar dóor mën na faa bañ a am parce que nit ñi dañoo convaincre seen bopp ci xëy laa kiraaha fi diini maa boo nekkee ci dëkk ba sell yow ñu ñëw naan la defal nangam ak nangam yow mi ci yow lañ jàppe nii wala mu am ay amende terre bi biñ ko fiy def ñi nga xam ne ñoom lañ affecté ci terre bi c'est des gendarmes mais dañ leen a dajale fii ay weer di leen tàggat te amoon nañ formation ba pare jaar nañu bango nekk am formation militaire ñu doog leen a détaché ñu dem ñi nekk gendarme ñi nekk police ñi nangam ñii buñ nekkee gendarme biñ jëlee terre bi mu bees sax dañ leen cee loofoon mooy dañ leen cee formé leen ci man maa ngi doon gis benn tubaab ci ñi leen doon formé la bokk mais da ngay lim leen doon bool Krav Maga bokk na diplôme ba léegi gis diplôme Krav Maga lële ak kii même formation ko ñoom mais da ngay gis ne dañuy def formation bu spécifique ci wàllu terrain ndegam ñi nga xam ne dañoo jël ku nekk militaire am formation bu pare
ñu war a xëy wala gendarme am formation ba noppi ñu war ko dénkaat leneen formé waat ko ci kon bu ñu demee jëli ay Baay Faal di leen ko jox waroon nañ leen a tàggat lu mu néew juróom benn weer wala atum yàlla ndax lu bees la ñu gën koo man mais kenn ku nekk dugg ci am na ci vidéo yoo xam ne da nga koy gis lu ne fàng kenn du ko jeex bañ ko daan weddi tey lii dafa xëy ne fàng ñu dóorante te mën naa weesu fii ak lu la nit ñi mën a wax mën naa weesu fii voilà jamonoy sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi muy def bu ci Touba même Baye Fall même ñi ko doon kii muy waa kër Cheikh Fall Baye Góor doon nit ñi liñ ci doon tëgg toj sa kër ba toj sa nangam ni lañ ko doon kii mais loolu waxin la day xiirtal mais nekkul woon ne dañuy ñëw di la dóor wala yu demee noonu te am na foo xam ne bañ koy lotissé ba yegg fa bañ gàntalee pourtant am na ñuy wax déglu ma bañ gàntalee dañ ko faa dégg daal di dem lotissé fépp fi jub yëpp dugal Touba rek da nga comprendre am na loo xam ne da nga koy junj rek doo ci yegg ci jamonoy sëñ Abdou Lahad am na ñuy wax naan suñu Abdou Lahad dafa sévéroon ci lu mel ci sàmm dëkk bi maanaam xaj yi mais lan la dem jëli fi jëlee non déet ay dóor daan non dafa dem jëli ay gendarme yooyu ñu jox leen ay xaj yuy xeeñtu pour drogue wala dara le fait que mu doon Touba ay xaj di fi xeeñtu ci la leen tontu baat boobu xaj yi màttante wuñu li ñuy bañ ci dëkk waaw déet sa bakkan nga ci xam nga gar sa bakkan nekkul dem di xeexi wala nangam ak nangam jël sa jot yëpp jox xam nga wolof buy wax gar ci sa bakkan nekkul boo ko deful ma rey la wala nangam faaw nit ñi am entendement si sens bi wax sëñ Abdou Lahad masuta jël kenn dem di ko dóorlu wala nangam ak nangam xam nga loolu du loo xam ne nii daf ko kii kon gendarme yooyu ñu dugaloon fi xaj yi di xeeñtu drogue wala ndax xaj yi ni ñuy xeeñtoo drogue foofu noonu lañ koy defee Joal noonu lañ koy defee Mbour noonu lañ koy defee Dakar léegi nag boo bëggee joxañ sëñ Abdou Lahad ci ne ko lii kat xaj yi nangam mu ne la xaj yi seen moroomi xaj c'est très normal mais doore wuñu te pourtant am na résultat wax dëgg yàlla fi sëñ Abdou Lahad fekkoon mbir mi ak fa mu ko yegg léegi nag problème bi leneen amaat ci posé wu ci mais da ngay ñëw jàpp jigéen firi ko man gis naa vidéo bi mais ñu ñëw gis soxna su sant Mbàkke def loolu wala mu ànd ak ñoo xam ne def nañ loolu te kenn du leen wax nga ne da ngay dindi cap benn ministre de l'intérieur Antoine Diome dem yegg fa sol cap guddi googu mais man bu ma demoon ba nekkoon ci liggéey boobu ñu ne ma bu fi kenn sol cap wax dëgg yàlla boo fa jaaree doo dem da nga ko summi de même boo dee ministre ak noo mën a mel kon foofu ngay xamee ne kon mbir mi kon xam nañu fan la même ñoom ñooñu xam nañu fan la ñuy yem parce que bu doon xamuñ fu ñuy yem amuñ ci xeej yi ak seen kon Antoine Diome du fa sol cap kon diw Mbàkke du def greffage mais loo gis problème bi bu fekkee ne lépp looy yëkkati kon est-ce que du li ñenn ñuy wax naan loo xam ne l'islam terewu ko waaw non foofu tamit xam nga wala boog naan ay tere bay tere lu l'islam terewul tamit waaw man de tere lu l'islam terewul moom ànduma ci loolu moom wax dëgg yàlla man ànduma ci problème bi mooy loolu du symboliser cap yi ngay wax bien sûr mais cap man cap def moo problème cap wax dëgg yàlla gisu xam nga nag am na loo xam ne day dem ba nekk culture xam nga tey suñ culture mën naa bañ a nekk culture Touba cap bokku ci paa yi daan nga wax ñu naan la berenda wala ñi ñooy kii safar mais loolu da ngay xam ne ci culture la dem man mas naa am sama benn maam yàlla na ko yàlla yërëm sama benn soxnaas mag sol tubéy ju jot bi yombax doon fóot saa yi fóot la koy def mais daa jël xiir dàqe bi mu koy dàqee xiir gi mi ngi romb koo xam ne mi ngi sol taay baas fii yëpp di feeñ mooy loolu ñuy wax tiim nangam fii yëpp di feeñ mu xool te kee sol na tubéy naam waaye boole na ko ak benn abbaye moo gën a sengewu buñ ko doon xool ci diine rek kee la ñuy duma wala kee la ñuy tere bàyyi kii au moins moom bu ci tegee kol mais kee la ñuy doon kon loolu da nga xam ne problème culture mais man problème culture bi dàqu ma ko amul problème mais waxtaan bëgg Touba gi waruñ fee sol cap du respect nangam mais ñu daal ne lii mooy bëgg-bëggu sëñ bi rek ñun ñëpp dañ ci war a tënk maanaam une fois ñu xam ne lii mooy bëgg-bëggu sëñ bi rek nit ñi dañ ci war a tënk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais nag nit ñëw tiite këram génn ak souvenement wala mu dem di jënd man def naa ko màggal gi weesu sama benn xarit daf ne ma kaay kër sëñ ba xaw moon ne lu may doyee kër sëñ ba maam Cheikh xañ na dana ma dégg ndekete boobu taa xalifa sëñ Cheikh lañ doon wuy ji sëñ Abdou mais maa ngi sol benn souvenement maanaam comme souvenement yi may sporé la nangam débardeur nii nangam souvenement yi comme mode si souvenement mais ma ñëw ba yegg fee pour man ci tóokóor bi la ñu naa ma sëñ Abdou mais damaa ñëw ba fi ma toog sëñ Abdou ki ma maa ngi jégal na mu ne waa na nga kiyee rek nga wuy see
te bu effectivement noonu la demee léegi yow bu ma dajewoon ak après ça laa dégg ne Baye Fall dañuy bañ soulèvement mais bu ñu dajewoon ak man dañ may duma noonu quoi voilà ci fan lay tege loolu dafa da xam nga nit ci boppam sax moo njëkk a wormaal boppam ba ak wormaal bëgg a tënku ci ndigal surtout ni murid yi mel te mbir mi bu demee ba yegg ci dóoree mooy maata par force la te laa ikraha fii diine ndegam diine lañ la laa ikraha fii diine kay kon laa ikraha fii tariqa bu fekkee nag nuñ koy waxatee ke xalifa bi nee nañ kàddoom la ñuy dégg lu mu tere nañ ko bàyyi kut ka kut ak nu mën a demee wax ne dëkk bi dañ fiy bañ nangam loolu nag kii ko def est-ce que du responsabilité moom comme xamaloon nañ ko ne ko waroo fee def nangam ne suñ borom ne luñ tere nañ ko bàyyi est-ce que ñu ngi dóor nit ñi man de bu ma xamee fenn dëkk buy jëfee sariya maanaam tey Canaba la ak Touba ca Gede yari yoon de danañ ko fay dóor mais Touba gépp dóoruñ fa yari yoon mais kon kay bu ñuy dem bay kii kay dañu viser uniformiser ko roy Gede Touba gépp di Gede loolu mooy li gënoon xam nga man nag mais dafa am beneen tolluwaay bu ma ci am man damaa jàpp lépp lu sëñ bi tere dañ ko war a bàyyi parce que suñu njariñ la mais nag nit ki dem bàyyee bu ko wala nangam ñuy dóor yi moom moo tegewul fenn fu mu tege la amul moom loolu moom dama koy dénoncer moom yaa ngi wax statut spécial te boobu ba léegi ñu ngi ci dégg nañ sax xalifa bi wax ko ba tudd ci Vatican moom mu waxal ko boppam mu mel ni loo xam ne lu ñu bëgg la yaa ngi wax ne bu dee rythme bii mënuñu koo am jàpp nga ne mënuñu koo am non à ce rythme bii ni ma xamee sénégalais yi parce que problème bi mooy député yi ñoo koy voté mais député bu ko war a mën a voté nga dem ci say gox wala nangam wala nit ñi di am problème tey Touba tey nga ñu wax la ko ak ñu bañ ko ñi ci dafa naqari ci ñoom maanaam même bu dee ñu ngi koy jëfee dafa am na gars yi dañuy ëppal léegi lu mel noonu mën na koo yéexal loolu laa wax de néew ma du kii de mais à ce rythme mën naa yéex de même bu ko sëñ bi taxawee ne sëñ bee ko digle waaw mais na ci boolee ñaan rek mu gaaw moom bu ci bool lu mu ñaan moom yàlla def ko waaw na ci boolee ñaan rek mais daal à ce rythme laa xam nga à ce rythme nag ñaan gu koy kii dugaluma ko ci mais à ce rythme rek laa wax Fallou ma dugal